alhamdulillahi zil ikrami wal xisabi ala alxabibi wa awliyaa zil xikami suma usalli ala muhammadin saydi wal ali wa sahbi wa saalihal umami mbokki jël yi mbokki taalibe yi leen di nuyu di leen ziar bu baax ci kàddu gi seen mbokk Oustaz Massamba Talibé di ñëwaat ak yéen rek seen waxtaan boo xam ni tey das koy jëmale rek ci taxawaayu jigéen ci lislaam kon ñoo la waxtaane ci bisub jigéen ñi fàttaliku ban taxawaay la lislaam ci jigéen muy taxawaay bu am solo boo xam ni bon mata di waxtaane la bon mata di fàttali la xam ngeen ni li ñuy wax parité mooy yamale yàlla ko njëkk a def kon jigéen ñi yàlla jox leen jox cër boo xam ni mën naa wax sax jox ko wala boog néew na ci mu jox ko góor wala boog am na ci wàccuwaay am na ci cër boo xam ne daal góor am ko ci ndax boo xoolee soo xoolee yàlla day wax ni ki def jullit bu góor ak jullit bu jigéen ku gëm yàlla ku góor ak ku jigéen kuy def lu baax moo xam góor la jigéen di jàmm yàlla di sellal jubal maanu njub nee na ku ko def rek moo xam góor la ak jigéen su ko defee ba liggéey ñu fàggul ko fa ak texe wala ak daajo yi rëy rëy yu kawe kawe waxuñu kon góor rek bu jaamoo yàlla rek ñu yóbbu ko ca maqaama yooyu bàyyi jigéen daa wax ni góor jigéen ñoo ci bokk jàpp kon wàllum jaamu yàlla moom wàllum sariya moom kon góor jigéen la ci yemale ni ko noonu tamit liggéey moom it foofu la ko teg ndax boo xoolee ci alxuraan nga xam ni am na ci ñaar taxawaay yoo xam ni wala ñaar yoo xam ne damay wax ni fekkoon damay wax ni far am na kon man yàlla daa faral jigéen ñi ndax alxuraan jeex doo dégg sóoru rijaal kon sóoru nisaa yi ngay dégg kon ñoom la yàlla tudde aw saar lëm ci alxuraan wante yi mu jël ci kenn ci soxna yi tudde ko aw saar mooy Mariam te sóotu rijaali wala sóotu rajul du ko dégg kon loola muy ab cër boo xam ne am nañ ko ci yàlla nga xool jigéen it lislaam teg ko foo xam ni boo xoolee Seydina Mariam nga xam ne moom li yonent yi am yépp mën naa ne am na ko gaat bi yonent yi am yépp am na ko wante taxu mën nañu wax rek maanaam lenn rek la amul muy ab yonent la nekkul waaye daal gaal bu ndomal tànk nit am rek am na ko ndax malaaka daan ko dikkal daan nañ gis mu daan am ay ñam yoo xam ne day jóge àjjana du ko xewloo waaw loolu seetlu jigéen ak taxawaayu jigéen moo ko yóbbu foofa kon jigéen am na wàccuwaay boobu ci ca yàlla boo xoolee tamit gis nga ko njaboot gi mu am muy Seydina Isa moom it muy koo xam ni amul baay mu nekk loo xam ne kéemtaan koo xam ne yàlla ñu ko jaarale ci jigéen nga xam ne mooy koo xam ne day am yaay te du am baay wante boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it moom it nga xam ni dafa wax ni seen gënal diine nee ko jàngee ci soxna Aysa xam ne kon jigéen yàgg na am xam-xam ndax soxna Aysa
wax na ni ku amoon am xam-xam la ci mën a takk ak jàpp wax na li mat ñaari téeméer wala lu ëpp ci ay hadiis yoo xam mokkaloon na ko kon ba tax na yàlla ko waxoon na ni seen génn diine jàngale ko ci moom ni ki noonu boo xoolee soxna yu baax yi jiitu woon ku ci mel ni bàyyi waajur imam Malik moom it nekkoon soxna soo xam ne ku jàmbaar la woon ku mënoon a jaamu yàlla ku amoon cër bu rëy la ni ki noonu boo jëlee waajuru Buxaari noonu nga xam ni moom ñaanoon na yàlla am doom joo xam ni kuy taxawee diine lislaam la kuy taxawee diine lislaam la ci loolu lay sax ba moo tax na bi mu amee tu tànk mu daal di ba di muuru kon daan jaamu yàlla daan ñaan yàlla di ko ñaan daan ko jaamu mu teggi ko loola ba yàlla def ko mu def ko ba tax na kon njabootam doomam ñu koy dégg fu nit ñu koy dégg ci hadiis mu kawe ci lool nga xam ne bokk ci yi muy wax ba danaan Buxaari Muslim nga xam ne kon moom yu wér la doon kon mooy Buxaari ni ki noonu tamit nga jël ak nga jël exemple ci soxna yu bëree bëri yoo xam ni meloon nañ noonu ci lislaam am boobu taxawaay am ko ca yàlla boo xoolee lislaam bu njëkkoon avant muy ñëw xam nga ni jigéen dañ ko doy doon lool xeeboon ko lool ñàkkal ko solo lool waaw ñii danga ko daan donante maanaam dañ ko daan doon nga xam ne jigéen moom wut am benn baat wut am benn cër wut am benn sañ-sañ am na sax ñoom yeggoon nañ ci daan ko boole jël benn jigéen boole ko ay góor yu bari ñuy nekk ci moom bismillah loolu muy jëf ci ñaaw jël benn jigéen di ko boole ay góor yu bëree bëri ñuy sëy ak moom loolu amoon na waaw wala ñu daan ko faat ñu daan ko rey jigéen bu daa mosaan judd est-ce que daan rey ndax ñu ni daal du am ji jigéen daal gàcce la waaw gàcce la kon baaxul ku ko am muy jigéen dañ koy rey bu dee góor ñu bàyyi moo tax yàlla wasal ma udat su ilat bi ay sa ñu xotilat waaw yàlla di wax ne loolu ñuy def teguñu ko fenn waaw def ñu dara waaw ba loola yonent bi salaa salaam aay nañ ko ñu dox ci ba aay nañ ko ba nga xamante ni joxaat nañ lislaam jigéen joxaat nañ ko gëddaam ni ko noonu tamit yu bari yoo xam ne yëf yi ñaaw yoo xam ne daan ko def jigéen ba yonent bi ñëwee da ko tegg wax ne jigéen daal moom yooyu yëpp ngeen ko jàppe daa war a denc ko am sañ-sañ la ku war a liggéey la ku war a moom boppam la ba tax na mu taxaw ci taxawaay bu rafet boo xam ni jigéen day mën a am njabootam di leen wuuf di leen digal am ñoom baat wante bu borom gën faatoo mu am ci baat sañ a dogal moom it ki nga xamante ni yàlla dogal na mu kàllafe na ba am jëkkër moom it kenn du ko takk te laajoo ko digal ba mu d'accord nga xam ne bu njëkkoon moom mu ne xalaat mu naqari la moom lan lay dondu
far fos dañuy may far fos wala ñu abale la wala ñu dénkaane la wala ñu léye la yëpp amoon na wante nag yenn saa la moo ko dindi kon boo ñëwee ci suñu mag ñu baax ñi nga xam ni ku ci mel ni soxna Jaaratulaay waajuram soxna Astuwaalo ne kon ku mën a jaamu yàlla koo xam ni ay daara la jàngale nga xam ne ku jafewoon na ci jamonoom nekkoon jàmbaar lool daan jàngale daan tasaare islaam gis nga noonu doom ji soxna Jaara tamit noonu la mel moom it ba tax na mu am xaaj na sóol ñu ngi ko waxee ci wax ñu bëree bëri maam fa waa wele soxna Asa Jànq yaa yi bàyyi maam fa waa wele waajur sa Jaaji Malik ak ñu bëree bëri ñoo xam ne def na loo xam ne yi ci lislaam kenn dootu ko fàtteeti ci taxawaay boo xam ne jigéen a ko taxawee kon daal jigéen it mooy ki nga xamante ni mooy la ñu mën njëkk a tuur daraam ci lislaam mooy ki njëkk a jàppale lislaam waaw kon mooy ki njëkk a faat ci lislaam mooy ki ñi daan taxawee nga xam ne bu fay daan am jigéen ñi ñu daan dem daan jàppale góor ñi waaw bu jigéen nga xam ne jigéen ak góor moom yàlla moo leen boole maanaam yàlla def jigéen def ko muy wéttalu góor moo tax mu bind suñu maam Adama ak Hawa xam ni góor mënta dem te jigéen jàppale ko moo tax ñuy def góor ko jël góor bi ko may jigéen kon loola moom yëpp jigéen la kon daal jigéen moom ci lislaam moom lu ku ko yëkkati la ku ko teral la ba tax na day wax ni sax maanaam àjjana moom mi ngi ci ron tànk yaay waaw daal di jigéen kat moom su waree weeru koor aj màkka natt asaka sàmm borom këram sàmm ba du may kenn ku nee na moom buy fàtte tab àjjana te loolu moom waxul góor moom lu mu mën a jaamu yàlla teewul ñu garanteel ko maanaam taxul ñu garanteel ni mu fàtte ko àjjana waaye nag jigéen moom yii nañ bu ko defee moom woor weeru koor topp ndigal borom këram aj màkka génn asaka yii bu ko defee yem ca bu fàtte tab àjjana kon loolu kon muy am passé moo xam ni occasion boo xam ni rek maanaam jigéen rek moo ko am kon xam naa rek kon xam naa ñi taxalu foofu rek ba beneen yoon insha allah mu nekkoon seen mbokk Oustaz Moussa Ba Tadjili wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu